ayat yi mu doon jàng inna sharra dawaabi indallahi yàlla dafa ci xamle ne nit mbindeef yépp mboolem lu yukkat ci kaw suuf rek booy seet ñi ca gën a bon di seet ñi ca gën a yées mooy ñoo xam ne dañuy weddi yàlla te duñ ko gëm mukk nekk ñoo xam ne tamit firi kóllëre seen jikko la kon ci ngay yégee firi kóllëre ñaaw gi ñaaw ba yàlla di ko lëkkaleeg weddi yàlla firi katab kóllëre yàlla nee na golo yi sax a ko gën kuy xas ci mala yi wala ngay xas dangay wax ne yaa bon ba mel ni xaj te bari na ñoo xam ne jikko yi xaj yore sax yore wuñ ko ndax xaj moom li coow liy bari bari ku gore la xaj ku gore la bu la xasee tànn rek tànn na la te munut koo yàggee ak loo ko mën a def ba muy firi kóllëre tànn gim la tànn soo dóoree bu dóoree seddee mu ñëwaat boo dàqee bu demee ba ci kanam mu ñëwaat te am na ki ñoo xam ne lañ defal xaj booba ba du firi kóllëre lu ko ëpp def nañ ko ci seen moromam nit terewul ñu firi kóllëre ñaareel bi xaj ku doylu la lu ñam wi bari boo ko tibbalee benn tib rek doyloo na ko du fa nekk sax di la sonal bu suuree foofa lay toog bu suurut foofu lay toog waaye du ñëw di la sonal kon xaj ku doylu la te bari na ci jamono ji nit ñoo xam ne xaj yee leen gën a doylu ñetteel bi xaj ku bari kersa la soo ko tegoon tey ngay lekk tibbi maanaam bool bi ci kanamam du la xool xaj du xool boromam ci lekk da nga gis day gëm moo xam sédd nga ko moo xam séddoo ko ñetteel bi xaj ku ràññee la te ràññee loo am solo la ci bari na ci nit ñoo xam ne xaja leen ëpp kersa bari na ci nit ñoo xam ne xaja leen gën a ràññee xaj booy dugg ci kër fekk ko ca muy baw boo duggee rek mu xàmmee la ne kii de yàgg naa ñëw ci kër gi xaritu sama borom kër la bàyyi bawam ya waaye gis nga xaj sax koo gis muy baw rek yëre yaa xaw a mel nangam waaye ku sol yëre yu yiw di dox dox bu yiw xaj du la dàqe kon ku xàmmee nit ñi la xàmmee na ñi ñu war a dàqeek ñi ñu war a dàqeek kon jàpp nañ ne lii yukkat ci kaw suuf xaja ci gën a yées te nag xaj yore na jikko yoo xam ne bari na ci nit ñi ci jamono ji yoreetul jikko yooya buñ ne nag daabatu ci luga mooy lépp lu yukkat ci kaw suuf waaye buñ ko waxee istilaaxan ñu ngi ci namu juri kër yi borom ñeenti tànk yi mel ni xarak bëy ak nag ak yu mel noona ba léegi sax ñi ci yéegal oto ne jox ma sama génneel ma sama daaba ji ngir ñeenti tànk ya waaye yàlla nag ci baatu luxa bi la ci namu mooy lépp luy yukkat ci kaw suuf comme ni mu ko namee woon ci wama min dabbatin fil ard illa ala llahi rizquha ak ni mu ko namee woon ci waka ay min dabbatin la taxmilu rizqaha allahu yarzuquha foofu tamit fii loolu la ci nam aay ji nag li ko tax a wàcc ba muy nire la ñooñe seen jikko yi ne mala yee leen gën mi ngi ko wàccee ci ay dëkkandooru sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ay ahlu kitaab nekkoon ay yahud muy banu quraysata ak banu nadir ñi dëkkoon ak sayduna muhammad ci péncam madina mi yonentu bi ne leen buñ bokkul diine tamit lépp luy defar pénc mi ñëw leen ñu ànd ci te bokk na ci liy defar pénc mi ñun ak yéen nañ juboo buñ xeex te képp koo xam ne dañ koy xeex na ko moromam dimbale waaye tamit bu jàmbur bàyyee ko feneen ñëw di ñu xeex tamit bu ko kenn sotle bu ko kenn sot ci suñu biir loolu la yonent bi bokkoon ci yim si ñëwoon nag waa banu Qurayza ak waa banu Nadir
waaye li lay xamal ne mbindeefu mu bon nit ku bon saa yoo faseeg moom kóllëre rek mu firi ko. yonent bi am fa at ak genn wàll Badar ñëw ci ñaareelu at ci gàddaay gi te signé woon naag loolu ñoom ñëpp ñi firi kóllëre ga jël ay ngànnaay abal ko mushrikuuna ya nekk Màkka Abu Sufyaan ak ñam ànd ak bi xare bi jeexee yonent bi woo leen ñu ne ko dañoo juum dañoo fàtte sax baal ñu dañoo boole juum ak fàtte yonent bi jéggal leen. xare Uhud ñëw yonent bi woolu Abdullah ibn Ubay di ko diisu ci xare beeg nu ñu war a def mu ne ko daal buñ génn dëkk bi Madina daal ay noon musuñ ñi fee fekk lu dul ba duma nañ leen. yonent bi gis ne ñi am fitu bàyyeekoo Màkka ba Uhud gii ci pegg Madina ñun tamit ñuy toog ci biir dëkk bi di leen xaar loolu am na lu muy niru ñi ne nañ toog ñi ne nañ dem ba mujj mu son mbubam koŋam rek ñu ne ko foo jëm mu ne ab yonent boo xasee son mbubam koŋam dootul saña toogati ba ta mu dajeeg ay noonam ba yàlla àtte li gën ci la génn nag dajeeg ñoom ca Uhud loolu métti Abdullah ibn Ubay moom ak mbooloo moom àndoon ñu boycotté moom la alquran di juñu naan wa id xadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqaa'ida lil qitaal ba bu muy waxee ne id hammat taa'ifataani minkum an tafshala ca kanam ñoo ne doy ñu ne firi kóllëre googu doyati na keroog xandax ba yéeféer yi ci àdduna bi yëpp àndi def benn coalition ñëw na dañuy dal ci kaw Sayyiduna Muhammad ñu koy tuddee xaswatul ahsaab Kaab ibnul Ashraf dafa fee bàyyeekoo Madina dem fekk Abi Sufyaan ca Makka firi kóllëreeg yonent bi fas kóllëre gu bees ak ñoom kon gis nga saa yu yonent bi maanaam faseeg ñoom kóllëre rek ñu firi ko te firi ko kóllëre boo gis penc moo dem moo fa gën a bon te jamono ji ñiy sàmm kóllëre ñu néew a néew lañ yonent bi dafa daan wax ne ñett yàlla seetul ci jullit ak yéeféer koo ko seqal na rafet ñu ne ko ban ak ban mu ne ak mbokk sa mbokk mi mënul koo nekkee yéeféer ba nga ñàkk koo jokk lu dul ba yàlla dana fudd sa ndigg lu dul jullit tamit jokk ko ñaareel ba mu ne kóllëre koo ko seq ak donte noonu nekkul jullit fexeel nga matal kóllëre ga moo tax yaa ayyuhal lazina amanu awfu bil uqudi yi bëri ci alquran ak wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'ulan mu ne tamit kóolute muy amaanatu buñ la ko tegee ci sa loos fexeel nga joxe ko inna allaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha xam nga aaya jooge sax ki ko tax a wàcc sax du jullit di Usmaan ibnu Abi Talhata al-Hujbi kon ñett yi yàlla xàmmeewut ki jullit ak yéeféer mooy jokk bokk matal kóllëre joxe kóolute koo ko séq ak buy jullit ak budul jullit yépp na rafet moom lay wax si nii nag tabaarakallaahu ci Banu Qurayza ak seen mën a firi kóllëre ga ba yàllay wax ne ñoo gën a yées ci mbooleem mbindee fi yàlla yi golo yi sax a leen gën xaj yi sax ñoo leen gën ak mbaam yi ku yore jikko ju mel nii tamit yaa ak ñoom a yem ndax bi xam moom bi laf laa bi xusul sam moo tax sama borom ne inna sharra dawaabi naka ñi gën a yées ci way yukkat ñi ci kaw suuf indallaahi fa yàlla allazina mooy ña nga xam ne kafaroo weddi nañ yàlla fa hum ñoom tamit laa yomeen duñ gëm yàlla mukk ci kéeféer la ñuy dee luy seen melokaan mu ne allazina mooy ña nga xam ne ahadta dangaa kóllërante minhum ak ñoom suma yanquduna topp ñuy firi ahaduhum seen kóllëre ga fii kulli maratin ci yoon wu ne wahum ñoom daal laa yattaquuna duñ teet firi kóllëre fa imma tasxafannahum su fekkee ne fekk nga leen fil harbi ci xare ak foo leen mën a fekkee jekku leen fa sharit na nga dàngangal bihim ak ñoom man xalfahum ñu nekk seen gannaaw di leen jàppale di waa Màkka tasaareel seen mbooloo ma laallahum mbastale ñoom yazakkaruuna ñu mën a waaru kon yàlla nee na ko foo dajeeg ñoom duma leen waxuma ñoom sax mais kóllëre giñ fireeg yow dem fas koog waa Màkka yee sax boo dajeeg waa Màkka yee sax duma leen bàyyi na loola yàlla mi ngi may yonent bi autorisation ne ko sax koo fas ak kóllëre soo demee ba am yëg-yëg bu wóor ne ki nga fas ak kóllëre gi fecc na kóllëre gi wala mi ngi ci yoonu bëgg koo fecc doonte fesagut yow feccil sa wàll waaye boo ko feccee nag moom xam na ne fecc nga ko moom xamu ko yëpp a ci yem yéen ñaar ñëpp xam ngeen ko wala xamu leen ko yëpp a ci yem mais lu ci am solo nag boo ko xasee fecc bala ngaa xeex ak moom xamal ko ne ko dangaa fecc kóllëre gi
kon koo fas ak kóllëre fas yéenee matal nga gis mu jaar tànki jéem laa wor bala laa wor yow génnal ca wor ya nga xam ne buy ñëw du la fa fekk ndax kilifa gu ñuy wor yow neexul dafay yàq lu bari moo tax mu ne ko wa imma taxaafanna su fekkee dangaa hóolu min qawmin ci nit xiyaanatan ak xor wa imma taxaafanna su fekkee dangaa séenu min qawmin ci nit xiyaanatan ak xor ci firi kóllëre fan bis na nga sànni ilayhim jëm ca ñoom kóllëre googa nga façon ak ñoom ala sawa in mbir muy nekk ci xemoo sa xam ak seen ak xam wala sa xam ak seen ak ñàkk xam inna allaha naka yàlla laa yuhibbu du yool xaa'iniina way firikati kóllëre ya képp kuy firi kóllëre rek doo am payoor ak yàlla ëllëg ci yawmal qiyaam firikat ak kóllëre yàlla du jubal ay pexeem inna allaha laa yahdil kaydal xaa'iniina ku ne jàng na ko firikat ak kóllëre yàlla du jubal ay pexeem te jamono ji koo fi ànd ak ngeen fas dara di wut su ngeen demee ba am la ngeen doon ut dara desul jariñoo rek ñu jàmbu wante nga ànd feeg nit ngeen bokk ci dara di yàq mu lay mosal nga koy mosal kenn du la dégg su ngeen demee ba yàqoo rek nag nga commencé di tudd ay ayibam nii la mel nee la mel mënoon ñu ko woon teel a wax kon yooyu yëpp ñàkk a mat rek la kon kóllëre lu am solo la nañ koy sàmm yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam bu yowmal qiyaamee xorkat yëpp kenn ku ci nekk dañ koy sampal drapeau ci péncam yàlla ma mu ne drapeau yi mi ngi tollu kem sa gu xor booy warkat bu ndaw am drapeau bu ndaw bu fekkee warkat bu mag nga ñu sampala drapeau bu mag mu tiim la péncam yàlla mi yëpp jàkkaarloog moom moo tax xam naa bu yowmal qiyaamee dana bëri ñoo xam ne seen drapeau yi dana gudd de muy drapeau bu wor ni wor dafa xew rek daanaka rek koo jàppale ba man nga jàpp ne lim man dana la ca manal mu war la def la noonu koo jàngal bu xamee ba nga jàpp ne lim xam dana la jàppale ci li ngay xamle mu jël xam-xam ba def ko ngànnaay xeexee kook yow moo tax ji jamono li may wax ne ku ñu wax ne demal wëri say noon jërut sonn demal seet ñi nga gënoon a sonn rek koo gën a sonn ëllëgee lam ma noon bu ko mënee rek bu ko amee rek yow lay mujj di xeex ak yow ca lam manoon wala muy tudd say sikk te fekk yaa ko yore woon benn waaye wax na ma ne ko ñun li ñuy tardeel mooy garant yi ma ne ko yéen a gaaree garant yi ndax garant yi yëpp ngeen fi nekk ni di ambulance seen kër yi ngeen nekkoon ñu leen di jox lekk dox leen néeg ngeen dem ba man fu ngeen toog di yàq deru garant yi naan garant yi te yéen ñi yéen a gaaree garant yi kon loolu dafa bëri ay ji tegu ci yàllaa ngi wax yonent bi ne ko gaa yi rëcc ca xareeb Badar rëcc nañ tey waaye bisa ngi ci seen kanam duñ rëcc ndax waxoon naa la démb ne dañoo jàppoon ci ñoom juróom-ñaar fukki jaam rey ci ñoom juróom-ñaar fukki ponkal ya ca des daw ña daw nag ñu jàpp ne rëcc nañ yàlla ne tey lañ rëcc mais bisa ngi ci kanam pour dalalee ko xelam ne ko duñ rëcc waaye lu ca mën a am rek yow fàggul say ngànnaay préparé wu ci ut armée bu doy boo xam ne noon yi nga am muy noon yi tey dañ la ko ragalee noon yi ëllëg yi tamit dañ la ko ragalee te nit ku nekk ñaari noon nga am noon yi nga xam ak noon yi nga xamut soo amee armée bu doy nag noon bi nga xam dana ragal sa armée bi noon bi nga xamut tamit bu yëgee ne yow say armée mat na sëkk tamit dafa lay ragal moo tax kon daal li ma lay santale ñee rëcc nañ mais tey mais bisa ngi ci ñëw duñu rëcc waaye préparé waatal yeneen i guerre ci sa kanam ut ngànnaay yoo xam ne yu doy la ba bu ëllëgee rek da nga ci mën a génn moom la koy wax si bi moo tax mu ne ko wala taxsibanna bul njortu mukk yow sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam allazina ña nga xam ne kafaroo weddi nañ ñi doon xeex ak yow ca badar sabaqoo ñi jàpp ne rëcc nañ tey lañ rëcc de waaye innahum naka ñoom laa yu'jizuna mënuñu rëcc yàlla li nekk ci seen kanam li ma la sant daal mooy wa a'iddu na nga xadu lahum ñeexal leen mastataatum loo man min quwwatin ci kartan demal nga wuti force wa min ribaatil xayli demal nga wuti fas wutal fas yeew leen yefal leen ba bu ëllëgee turhibuuna da nga ragalloo bii ci fas woowu adduwallaahi noonu yàlla yi wa adduwakum ak seen noon yi wa aaxarina ak yeneen noon yoo xam ne min doonihim xiis na ñoo ngi tax xamoo leen
laa ta'lamuunahum xamu leen allahu yàlla ya'lamuhum moo leen xam de lu ci mën a am wa maa tunfiqu lépp loo xam ne dundale ngeen ko min shay'in ci lu mu mën a doon fii sabilillahi ngir yëkkati diine yàlla ji yuwaffa def na matal ak payoram ilaykum jëm ci yéen wa antum yéen daal laa tuzlamuuna deefut tooñeef leen ba leen ni wàññil xiiwu ngeen def deefut tooñeel leen ba leen ni yokkal xiiwadi gu ngeen defut kon yàlla nee na ko ñi rëcc Badar tey la ñi rëcc maa ngi leen di xaar Uhud a ngi ñëw Xandax a ngi ñëw Fathu Makka a ngi ñëw yeneen xare tamit mi ngi ñëw ci seen kanam moo tax yooye nekk ci seen kanam ku ca tuubul rek dee nga ca su ko defee tamit mu ne ko li ma la sant rek demal nga uti ngànnaay nit ki su fekkee dafa bëgg a dëkk ci xare te bañ am noonam yàpp ko saa yu dajeeg moom man koo duma dafa war a xam ngànnaay yu doy uti leen fas yu suur yafal leen bañ mën a xare dem leen ngeen wuti ay xeej dem leen ngeen wuti ay guntu booba jamono jooje loolu lañ doon xeexee ba tax na ku mel ni Uqbatu sax ba muy génn àdduna bàyyi na lu mat juróom-ñaar fukki xeej ñi doon na ko ci moom ba yonent bi dafa daan wax ne fet yàlla dana ci bind ñetti payoor dana bind ki ko yett dana bind kiñ ko jox mu cay sànni dana bind ki ko jox dimbalee ko kon loolu lépp ngir bëgg a wane doole xare ni mel bam nee na min quwatin yonent bi firi na ko ci hadis ne innal quwata arrabyu ba muy ñetti yoon mu ne force dëgg mooy mën a sànni booy xeex ak nit di sànni rek bu yàggee da nga koy gaaw a gañe sànni ko di dànd rek bu sànnee nga moytu bu yàggee rek nga gañe ko su ko defee mu ne nañ wuti fas booba jamono fas yi lañ daan xeexee moo tax mu tudd fii fas mais bu doon léegi jamono ji kenn xeexeetul fas yi fas nag yonent bi nee na ñetti fas rek ñoo am fas woo xam ne yàllaa ko moom farasun lir rahman beneen bi doomu aadamaa ko moom wa farasun lil insaan beneen bi mu ne wa farasun li shaytaan ñu ne ko wan mooy fasu yàlla mu ne fas wi nga yeew far fas yéenee xare ji ci kooku fasu yàlla la moo tax bu demee ci xare sax ñu sédd ko ñaar yow borom fas wi sédd la benn mu ne fasu doomu aadama mooy bi mu ut di ko woomloo pour bëgg mu koy jàppale ci tool yi bu bëggee takk pour tukki mu yóbbu ko yonentu bi nee na waxuma la fas wa sax waaye sallallahu alayhi wa sallam kabine fas waag tuuru ndox maag lépp yàlla daf koy defal aw yiw ci moom moomu moomoon fas wa dem na sax ba ne ñexalu fas dafay dàq saytaane kër gu fas nekk di fa ñaaw le foofa saytaane dafa fay sori waaye nag fas wi mu wax na nag mooy fasu saytaane fas wu bëri la mooy fas wi ñu gën a sonn mu ne mooy fasu kursu moo tax kon nag yéen kursukat yi loolu la yonent bi wax mu ne fasu kursu fasu saytaane rek la moo tax borom fas yi kursu yi li ñuy sonn ki seen fas yooyu danay bëri lool ci alal joo xam ne ju bëri la moo tax mu ne kon ñetti fas yi rek a am fasu yàlla fasu nit ki fasu saytaane su ko defee kon nag fas yaa ngóog yonent bi wax ko ñu préparé ko pour mën a xeexi wan na tamit ne nit ku nekk ñaari noon nga am noon bi nga xam ak noon bi nga xamut su ko defee ñaari noon yëpp jar nañoo muslu waaye ñaari noon yëpp buñ xamee sax njàmbaar ki la xam dana la ragal kii nga xamut tam moom mu xam la tamit dana la ragal moo tax mu ne kon xut leen seeni matukaay rek tey xaar yeneen i xare ngi ñëw ci seen kanam gannaaw si gi la Uhud ñëw muy xare di xare ba yonentu beeg boppam ñaar fukki xare ak juróom-ñaar xare na ko ci dundam ñaar fukki xare juróom-ñaar yooyu juróom-ñeenti xare bocc na ko jaasi xeex nekk ca biir armée ba di xeex juróom-ñeenti xare yooyu kenn nit la ci mos a rey mooy Ubay ibn Xalaf mi doon yar fasam wax loo koy defee mën a ci lay war a dajeeg yonentu bi rey ko sallallahu alayhi wa sallam nit ñi di ko waxee ba yonentu bi dégg ko yonentu bi ne ak kooku de maa koy rey nit ñi di ko waxee ba moom mu déggaat ko ba mu ko déggee mu ne ba ma waxee nag maay rey sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sama bakkan rek laa ko tegoon li ma koy weddi waaye moom comme wax na ne moo may rey rek moo may rey gawuma ko waaye xam naa ne lu mu wax dëgg la ndax wa maa yantiqu anil hawa waaye xare keroog xare Uhud ci la ko yonentu bi jam xeej jam-jam bi sax taxu ko woon a am solo gaa yi leewu ko di yóbbu mu ne ñu ne ko yow daan nañ am jam-jam bu gën a métti bi ba jàlle bi ko ñuy dund mu ne bii bokkul ci kii bu ma tafli woon sax ma dee te comme waxoon na ne moo may rey rek danaa moo tax ci la jaaree ca jam-jam ba génn àdduna yonent bi lu mu wax rek dana xam
kooku rek la mos a xam, kooku rek la mos a rey. li xareem yi bari bari kenn nit la mos a rey, waaye mos a rey kenn ku dul Ubay ibnu Xalaf kese. su ko defee nag kon yonantu bàngoog dafa bari yërmande, amul ku gën a texe xadi ku yonantu bi rey, te yonantu bi xéenewul nit ñi texe, xéenewul nit ñi texe xadi, texe la xéene nit ñi. moo tax rayam bariwul, waaye moom kenn rek mën naa duma armée bi yëpp ak nuñ mën a toog, waaye yërmandeem ju bëree tax rayam ci biir guerre bariwul, kenn nit rek la mos a rey. léegi nag yàlla ku bari yërmande la, mu ne ko yonantu bi sa dëkkandoor yi li ñuy bon bon di banu Quraysata ak banu Nadir war nañ la waraat la waaye même bu ñu wootee juboo nangul, ndax lu dul maanaam juboo moo gën lu dul juboo. ti bënte tànk kenn ku ci nekk xool sa morom xonqali say bët, funkili say lex, taxawal say siddiit mu yokkal ab ñaawaay. bu fekkoon ne ñaawoo woon nga sos ki sa bopp ñaawaay dara jaru ko. moo tax jàmm moo gën lépp. Xaadimu Rasuul si Ahmad Bamba dafa daan wax ne fii ci àdduna ak ci àllaaxira man xawma fa lu gën jàmm. moo tax diine ji sax ñëw di diine jàmm, al islaamu mustaqun min assalaam. bañ na ko ba symbole bi muy nuyoo bi ñu yàlla jox ñu koy joxante baatab jàmm la, muy assalaamu aleykum. bañ na ko tamit ba bu ëllëgee ñi nekkoon ci diine jàmm ji di wax kàddu jàmm gi buñ deexee ñoo dëkk ca kër ak jàmm ga, muy wallaahu yad'u ila daari salaami. aljaana sax kër ak jàmm la tudd. te nag foo dégg ñaari soxla benn ba moo maanaam jàmm fa ne, waaye bu jàmm dàqoo waat naa ci yàlla kenn du tal njaboot, kenn du tal diine, kenn du tal sa alal, kenn du tal sa liggéeyi waaye mbaa sa place sa soxla si mooy na jàmm am. jàmm nag ñi ko am xamuñ ko, ñi ko ñàkk rek ko xam. bés boo ñàkkee jàmm ngay xam li jàmmuy jar, waaye fekk yaa ngi am jàmm doo xam li jàmmuy jar. moo tax kon luñ man ci suñu réew mi jàmm am fi nañ ko def. ñii nga xam ne yàlla may na leen kàddu bu ñu waxee jàmm sax nañ wax lépp luy saxal jàmm. kon nag jàmm mooy lépp, moo gën fii moo gën fële ëllëg. moo tax yonantu bi yàlla ne ko wa in janaxu su fekkee jeng nañ li salmi jëm ci juboo te mooy jàmm, ak liñ la tooñ lim bëri bëri faj nax na nga jeng laxaa ñeel juboo ga. wa tawakkal nga sukkandiku alaay ci yàlla, innahu naka moom yàlla huwa moom dong as-samiu mooy déggaakoon wax yi, al-alimu mooy xamaakoon jëf yi. wa in yuridoo buñ nammee an yaxdaxuka ñu xor la, fa inna xasbaka naal naka doy na la allahu yàlla. huwa moom yàlla la fi mooy buur ba nga xam ne ay yadaka dëgëral na la bi nasri ci ndimbalam, wa dëgëral na la tamit bil mu'minin ci way gëm ñi nekk sa gannaaw. wa allafa mu tàppee bayna qulubihim diggante seen xol ya. lawan faq da su fekkoon a dundalee woon nga maa fil adli nekk ci suuf jami'an bi muy boole seen ci alal, maa allafta mënoo tàppe mukk bayna qulubihim diggante xolu jullit ñii topp la nga gënal leen seen bopp. walakin laa li fi nekk yàlla allafa moo tàppe baynahum seen diggante. innahu naka moom yàlla moomu tàppe seen xol ya asiisun ku not la ci nguuram, hakiimun ku xereñe ci ñëfteefam. maanaam ñaar ñu juboo àdduna ak li ci biiram mënta jënd juboo ci yàlla rek la mën a bàyyee ko. waa Lansaar yi fekkoon nga leen ñoo bokk benn maam bu ñu tuddee Xaylatu, terewul xeex nañ lu ëpp téeméeri at, bakkan yu bari tuuru ci seen diggante. yow nga ñëw benn bëccëg nga jubale leen, ñi sànni seen ngànnaaya kenn ku ci nekk jox sa morom sa xol, kenn ku ci nekk di seetoob sa morom. loola wallaahi yow yonantu bi defoo ko, yow Sayyiduna Muhammad li ngay am doole mënoo ko, man yàlla dong maa ko man. su ma la joxoon àdduna ak li ci biiram ni ki na mu màng gi ngay jëm di xeex yi di gañe, yàlla jox la nga koy séddale gaa yi, taxul ñu juboo de. juboo gi ci man ci man yàlla la ne. moo tax léeg-léeg nga gis nit bëgg kenn sonn ca alal ju nekk mu def ko terewul ndaw sa du ko bëgg. mu ne waaye ndaw si moo goree di li ma sonn ci moom, jëndal naa ko oto, jëndal ko kër, te man tegud ma fenn. fekk yàllaa yore xolab kondiir di ko joxe. nga gis koo xam ne deful ci jigéen gi benn dërëm, mais soxna see ko bëggal boppam, loola kon ci mbiri yàlla la. nga gis koo xam ne tamit yàllaa dogal defoo ko dara, waaye yàllaa dogal jubluwul la, muñee ko ñi la jublu. am ci ñoo xam ne tamit defal nga leen lu ne mais yàllaa dogal jubluwuñu leen, nga muñee ko ñi la jublu te defaloo leen dara. kon mbiram juboo ak bëggante ci loxo bi yàlla dong la nekk. moo tax gis nga cofeel ak ngëm
moo ëpp doole cofeelu askan. yonentu dafa fekk Madina ak mbooleem yéeféer yi ñu nekk ki cofeelu askan rek moo tax xeex ya bëri waaye ba mu ñëwee ba nàndal leen cofeelu ngëm lañ dem ba mu gënal leen seen ndey gënal leen seen bàyyi ñoom seen bopp ñu bëggante ba muy misaal seen bëggante ne masalul mu'minina fii tawaadudihim wa taraaxumihim wa taatufihim ka masalil jasad. dem ba nekk benn jëm nga xam ne lu cay métti yaram wa yëpp yëg ko loola cofee la ngëm dong moo ko man dem ba ne maanaam jullit ak moromam jullitam dafa mel ni ki ñaari loxo nag benn baay raxas moromam ma càmmooy ab kese mënul dara ndeyjoor ab kese mënul dara waaye ñoom ñaar buñ fi nekkee ndeyjoor raxas càmmooy raxas càmmooy ndeyjoor ñu bokk dimbalante. dem ba ne tamit ab jullit moromam jullitam mooy seetoom nga xam ne bu xoolee moromam rek gis boppam waaw sa bopp rek nga mën a ci sa morom rek nga mën a gisee sa bopp googu cofeel ci bëggante googa ak dem ba bëggante seen bëggante ga yegg ku am ñaari tool jox ko jël benn tool bi jox ko sa morom mi nga xam ne muhaajir la yonent bi séexale la ak moom ku dem nañ ku am ñaari war waaye jël benn ba ku am ñaari mbubb jël benn ba hittewoo ba ku am ñaari soxna sax bëgg a fase sa benn soxna bi bu jàppee yedda kële takk ko loolu lépp ñuy dund ci buntab wa yuthiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasatun loolu lépp cofeel ak yàlla la waaye yow yonent bi boo jëloon àddina ak lu ci biiram joxe ko tamit mënul tax loolu mën a am kon cofeel mooy lépp innaka la tahdi man ahbabta walakin allaha yahdi man yashaa wax na ko feneen wadkuru ni'matallahi alaykum id kuntumu a'daan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi ni'matihi ixwaanan loolu lépp yàllaa ko def. aaya ji tegu ci mooy yaa ayyuhan nabiyyu xasbuka allaahu wa man ittabaaka min al muminina ci Omar ibnul Xataab ci la wàcc. Seyduna Omar mi bi mu tuubee rek ci la lislaam am doole ba yàlla nammee dooleel lislaam da caa boole Seyduna Omar. jàmbaar la woon borom jom la ku dëggu la ku am fit la Màkka yépp naw ko ngir personnalité te am na ñoo xam ne luñ bokk ñëpp bokk ca. Seyduna Omar nit ñooñu la woon mooy ñoo xam ne luñ bokk ñëpp bokk ca ku ca bokk tamit doo ca ñemee dut baaraam. ba muy dugg ci diina ji booba diina ji bëreegut client góor ñi ci nekk ñëpp 33 lañ 33 góor la lislaam amoon ak juróom benn jigéen boo ko boolee muy 39 Seyduna Omar ñëw dugg lislaam am ñeent fukk. booba nag yónni nañ yonent ba mat ñetti at yonent bi ñetti at yi la mu muy xoote ñeent fukki nit la am kon mbir mi gaawut nànk-nànk rek fekk yonent bi yàgg naa wéet di ñaan wéttaliku di ñaan ne yow yàlla sa diina ji nga yónni ma yàlla nga ci dëgëralee kenn ki ñaari Omar yi muy Abu Jahlin tabaarakallaahu ak Omar ibnul Xataab bu waxoon ñoom ñaar ñëpp dugg ci diina ji waaye kenn la wax ci ñoom ñaar yàlla dogal ñaan nga dal ci Omar ibnul Xataab bëccëg ba mu cay dal Abu Lahab ba ko woo ba mu ñëw mu ne ko dama laa bëgg mën naa laa fay téeméeri gëlëm yu xonq ak téeméeri gëlëm yu ñuul ak téeméeri gëlëm yu weex nga rayal ma Seyduna Muhammad mu ne ko tuuti na yokkal mu ne ko mën naa caa dolli téeméeri junney uqiya loolu ay million la mu ne ko nañ dem ba ci Hubal muy xiram bi nga gën a gëm maag yow buñ demee foofa nga gëñee ko foofa mu ne ko d'accord naa ñi dem foofa gëñ ci la Seyduna Omar ngànnaayu fekk booba yonentu baa nga ca tabaarakallaahu daaraam jooju daarul arqam ñi seen Omar a ngi ñëw ak ngànnaayu saxaba yooya nekk fanweer ak juróom-ñeent di ko xool ci porox ndollu daara ji ne ma nga nee di ñëw ma nga nee ji ñëw ñëpp a tiit ndax ñëpp a ko ragaloon yonent bi ne bàyyi leen ko mu ñëw su fekkee jàmm la indi fekk ko fi su fekkee ay la indi jaasiyam jooje mu yore ci laa koy duma kenn du Seyduna Muhammad waaye bi Omar ñëwee rek yonentoo génn kenn ñëmut a génn poñe ko rek mu ne groupe daanu mel ni asamaan lañ teg ci kawam
doole yonent bi dara xattanu ko. mu ne ko waaw yow doo tuub dugg ci diine ji lu dul la jiitu woon gaa yi la jiitu woon ci mbugal wàcc ci sa kaw. foofa la ko leer gi duggee yonent bi dafa bëri courant mu ne ko ashadu an laa ilaaha illallaah wa annaka rasulullah. kii dafa xëy am yéenee jëli ray ba kanam ngoon jot mu bokk ci garde corps yonent bi diggante tusubaar ak tàkkusaan ci la tuub. mu laaj yonent bi jullee ngeen doon julli ndax paase na mu ne ko am na gu jàll am na yu des mu ne ko nag gi des mooy gan mu ne ko tàkkusaan foo koy jullee mu ne ko fii mu ne ko loolu jeex na ndax xanaa liñ nekkoon nekkul caaxaan mu ne ko kay li ngeen nekkoon caaxaan la ku ci dee dem safara mu ne ngi nekk ci caaxaan di ko manifester liñ nekk nii nga ne mooy dëgg ñu koy nëbbu dootul xamati nañ génn dem ca Kaaba ga. ci lañ def ñaari sàppe bi Hamsatu jiite ko mi bàyyi taxam sàppe bi Omar ibn Khattab jiite ko ñu dem ca Kaaba ga foofu lañ commencé manifester julli muy feeñ ca Kaaba ga lépp doolee Omar a am doole ba yonent bi bàkk ko ne mbedd mu yonent mu Omar sóobu rek seytaane sóobu ma leen mbedd. Omar ak seytaane ci menn mbedd mënta ne maa salakta fajjan illa salaka seytaanu fajjan gayra fajjika. mbedd moo sóobu rek mu xam ne yow nii nga jaar boo lëgee maanaam seytaane buy jaar waneen yoon lay jaar. yonentu bi nee na yonentu yi buñ jeexutoon yàlla nar a yónni waat keneen sama gannaaw Omar lay yónni Seydina Omar mu ne yonentu bi nee na dëgg mi ngi ànd ak Omar alxaqu maa Omar xaytu kaana fu Omar mën a nekk rek dëgg la ànd ak. mu ne tamit ci xeet ya ñu jiitu woon am na ca ñoo xam ne dañ laan den yenkiwal lañ daan wax am yëg-yëg am réseau buy baxee ko ci yàlla ñu branché leen ko direct mu ne sama xeet wi su fekkee kenn am na ca Omar ibn Khattab mooy kooka. Seydina Omar ku jéggi daya la woon ci gëm yàlla saaba yi kenn du ñoom saaba yi dañoo baax bu aaya wàccoon di digle dañuy jëfee ndigal ga di jëfee ndigal ga di jëfee ndigal ga ba baneen aaya wàccaat ca lañ doon jëfee dal na leen ñoom ñeenti saxaaba yépp bi yàlla diglee ne ragal leen ma yaa ayyuha alladina amanu taqullaha xaqa tuqaati Seyduna Abubakar di jëfandikoo ragal yàlla di jëfandikoo ragal yàlla di jëf ay ndigal di bàyyi tere di jëf ay ndigal di bàyyi tere ba yàlla wàcceexaat aaya ci moom ne fa amma man a'ta wattaqa wa sadaqa bil husna fa sunu yassiruhu lil yusra ngir yaay wala son taqullaha haqqa tuqaati. Omar ibn Khattab bi yàlla santaane ne nañ ko gëm te sax ci gëm ko yaa ayyuhal lazina aminu billahi wa rasulihi mu sax ci gëm yàlla di renforcer ngëmam di renforcer ngëmam di renforcer ngëmam ba aaya wàccaat ci moom di ko tagg ci ngëm ci yaa ayyuhan nabiyyu hasbuka allahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. ñetteel bi Seyduna Usmaan bi yàlla santaane moom Seyduna Usmaan bi yàlla santaane julli taxawal leen julli ci wa aqimu salaata mu sax ci saxawal julli ba bokk ci saxaaba yi nga xam ne dañ daan naafila kaamil bi dañ daan witaree kaamil bi bët bu set bu naafila lam bëgg a naafila ci guddi gi def safa ba mu des witar mu commencé ci baqara ba ci minal jinnati wan naasi dooralu ko ba yàlla tagg ko ne ko afa man huwa qaanitun ana al-layli joojo Seydina Usmaan ko moom bi yàlla santaane nañ joxe alal waaye ku yàlla jox sa loxo jot sa gannaaw li nga am dee ko joxe ci wërsëg banaan awi taamun fi yawmin fi masghaba yatiman sa maqrabatin aw miskinan sa matraba Seydina Ali di ko jëfandikoo lu mu am di ko joxe lim am di ko joxe ba bokku ca wa yut'imuna taama ala hubbihi miskinan ba fa muy waxee innama nut'imukum li wajhillahi la nuridu minkum jazaan wala sukuran. kon kenn du saxaaba yi dañ daan jëfee aaya ba aaya wàcc ki seen jëfee ga ñun nag dañuy jàng aaya di ko daggi sante rek koo wax mu ne yàq na ko lii la waroon a wax yàq na leexraab ba nangam topp réseaux sociaux yi rek yooyu amul benn njariñ liñ ko kenn ku nekk lim xam lu mu tuuti bu ko jëfee woon balaa dee nekk waliyu waaye kenn ku ne la nga xam yaa ngi ko def ngànnaay pour attaquer ko sa morom di ko dal ci sa moromam jullit kon moom lay wax si nii moo tax mu ne yaa ayyuhan nabiyyu hee yow yonentoob yàlla bi xasbuka doy na la sëkk allahu yàlla wa man ittabaaka ak képp ku la topp minal mu'minin ci way gëm ñi ku mel ni Sayyiduna Omar yaa ayyuhan nabiyyu hee yow yonentoob yàlla bi
xaridi na nga xiirtal mu'minina way gëm ñi alal qitaali ci xeex nañ dem xeexi in yakun su fekkee nekk na minkum ci yéen ashruna ñaar fukk saabiruna ñoo xam ne way muñ lañ yaxliboo mën nañoo not doon ko koy firee mi atay ni ñaari téeméer wa in tàkkun bu nekkee minkum ci yéen mi atun téeméer yaxliboo mën nañoo not alfan junne ni li ci nga xam ne kafaroo weddi nañ bi annahum ci naka ñoom sababu naka ñoom xawmu nit lañ ñoo xam ne laa yafqahuuna dégguñu xeex lii ci njëlbeenu badar jamono bi badar yàlla di santaane ñi xeexi ca badar ci utul la yuqaatiluuna bi annahum xulimu booba jullit ñi bëree guñ woon moo tax dañ leen a waxoon ne benn jullit bu nekk mën naa xeex ak fukki xéeféer ndax booba xéeféer yi ëpp nañu lu ëpp fukki yoon te su boobaa buñ ne woon benn jullit bu ne ñaari xéeféer bu ëppee ñaar nga daw te su boobaa xare ba yàqu moo taxoon booba benn jullit bu nekk fukki yéeféer lay xeexam ci njëlbeenu lislaam booba tamit li nga cay déggee ñu jiitu woon nga njëkk a gëm ñoo ëpp safara ñu mujj ñi ñoo leen ëppoon ngëm booba taxawaayu ngëmab kenn ku ci nekk rek mën naa remplacer téeméeri junne ngëmi jamono ji moo taxoon kenn mën a taxaw jaamaarloo fukki nit moom la wax si nii moo tax xam nga ñaar fukk kay su fekkee dafay xeex ak ñaari téeméer kooku kay fukk pour benn kenn ku nekk benn pour fukk la mu ne tamit téeméer bu mën a xeex ak junne loolu moo doon xare badar bi parce que xëpp nañu ñetti yoon waaye xëpp ba foofu la yem mais bu ñu xëppoon ñeenti yoon daganut ñuy daw juróomi yoon daganut ñuy daw ba fukki yoon daganut ñuy daw bu xëppee fukk nag jëm kaw ci la ñuy sangat ñi nga daw loolu moo doon njëlbeenu lislaam ñi njëkk a dugg ci lislaam courant bi ñu amoon tolloo hut ak courant xam ñi mujj a dugg ci lislaam de seen portable yi seen baar ba dafa feesoon teg ba boo ko dugalee ci courant bi dootul tëb ndax foo dégg yëngatu rek borom dafa feesu waaye ku fees dal ñoom nag dañoo feesoon tepp moo tax ñu dal ci lépp su ko defee tamit ngëm googaa taxoon kenn benn jullit mën a jaamaarloog téeméeri xéeféer yàlla ne ko te ñoom ñi ngeen di xeexal neex nañoo duma koo xam ne ba muy dugg ci xeex bi xamul lu ko ca dugal yemut ak koo xam ne ba muy dugg ci xeex bi xam na li koy xaar bu dee ak bu rayee yëpp in kuntum ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna mais wa tarjuna min allahi ma la yarju looloo tax kon kii xam na ne ma ngay dem di xeexi góor na ko ne même bu rayee garaatam yokku ci diine moom buñ ko rayee mu fanaani aljana bokkut ak koo xam ne dafa ñëw dugg ci xeex bi rek te bakk na ko ci dugal mais amul ci benn payoor ak yaakaar gu mu am xam nga ne kiñ saaga ndey mu am tàngooru saaga wa ba tax mu dugg di songu di xeex bokkut ak koo xam ne dafa ñëw fekk waajay xeex rek mu koy xeexle du ñu xem benn kon noonu la saxaaba yi mel ci misaal ñu njëkk ña léegi nag biñ demee ba jullit ñi bëri tabaarakallaahu nga xam ne yéeféeri dëgg la ñoo ñu xëpp waaye xëppeetuñ ñu nag maanaam 10% ëppeetuñu lim bu toll noonu yàlla taf tamit ngëm gi feebul na ngëmuñu njëkk ña man taxe mag ñu mujj ñi laa yastawi minkum man anfaqa min qablil fathi wa qaatala ulaayka a'zamu darajatan min anfaqu duñ benn léegi nag comme nag yemuñu nag mu ne nag wàññil naa leen mbir mi léegi daal benn jullit bu nekk mën naa xeex ak ñaari yéeféer bu la ñetti yéeféer songee dawal te doo ki jëlee benn bakkaar xam nga ne wàcc nañ de dalee ci 10 ba ci 2 xam naa léegi nag bu doon léegi moom yàgg ragal naa ne sax boo moytuwul moom ñoom ñooñuy ëpp moom far boo moytuwul ñoom fukk ñooy mujj xeex ak ñaar ci ñun nga xam ne daanaka daal tabarakàlla li xew kenn xamu ko moo tax yàlla ci mbaaxam mu ne alaa na léegi nag xafafa xoyofal na laahu yàlla ankum walis leen lu tax mu xoyofal wa allima xam na ne am na fiikum aji nekk la ci yéen doofan ak lompañ am na ci yéen ay paa yuy xeex amuñ doole am na ci yéen ñoo xam ne tamit ay xale lañ waaye seen ngëm dafa feebul moo tax fa in tàkkun bu nekkee minkum ci yéen mi atun téeméer saabiratu ñoo xam ne dañoo muñ buñ toogee yaxli boo mën nañoo not mi atay ni ñaar téeméer wa in yàkkun bu nekkee minkum ci yéen alfun junne ñi taxaw di xeex yaxli boo mën nañoo not alfay ni ñaari junne bi isnillaahi ci ndigalal yàlla wallaahu yàlla maa saabirina ànd naag way muñ ña de ñi ngi daanoo ca 10 ba ci 2 bu doon léegi dañ gën a daanu ndax pas-pas bi dafa gën a wàññeeku aaya ji ci tegu mi ngi wax ak prisonniers yañ jàppoon badar ba yàlla dogalee keroog xare badar
ñi jàpp juróom-ñaar fukki jaam waxoon naa la ko kàngaami Qurayshi yépp ca lañ bokk. Abbas miy bàyyi taxu yonent bi keroog lañ ko jàpp. Abu Asi miy gorob Seyduna Muhammad mu may ko ab taawam di Seynabu keroog lañ ko jàpp ak yeneeni ponkal. bañ leen jàppee nag yonent bi tabaarakallaahu ku maandu la te lu nekk dafa koy doxal ci ak diisoo, du jël diisoo boppam te diisoo ak saxaaba yi ci wa shaawirhum fil amri. waaye nag mu xoo Aboubacar Siddiq oo Seyduna Omar te ñoom ñaar la wax ne yéen ñaar ci ensemble bi fu ngeen ànd rek foofu la majorité nekk, man foofu laay ànd. li ñuy xewal naan léegi fi majorité bi ànd ensemble bi wate ko foofu lañ loolu lañ luwaa boobu lañ war a jël du lu bees. yonentu bi ko fi njëkk a jël, yonentu bi moo ko fi njëkk a doxal. gaa yi tàngal ceeb rek lañ fi nekkee waaye ceeb bu njëkk bi yëpp yonentu bi ko fi indi woon. mënuñ fi indi dara luy doxal état lu yonentu bi indi woon. moo tax mu ne man am naa ñeenti ministre, ñaar nga ci kaw lañ ne ñaar ñi ci suuf. ñaar ña nekk ci kaw mooy Jibril ak Mikaayil, ñaar ñi nekk ci suuf mooy Seyduna Omar ak Seyduna Aboubacar radiyallahu anhuma. mu ne nag dossier bu ñu andi assemblée yéen ñaar fu ngeen ànd foofu la majorité ba nekk, foofu laay ànd man Seyduna Muhammad. waaye dossier bii nag keroog ba mu ñëwee ñoom ñaar ànduñ. mooy jàpp nañ prisonnier ya bàyyeekoo Badar. yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam laaj Seyduna Aboubacar luy sa xalaat ci prisonnier yi nu ñu leen war a doxalee. Seyduna Aboubacar ne ko say ñooñ lañ, say mbokk lañ, dañoo juum rek ak matadi moo tax ñiy jël ngànnaay di xeex ak yow. comme yàlla may na la nga jekku leen, damay lay ñaan bu leen jekkali, laaj leen rek di fidya muy njot, ndax diine ji amagul doole ñi jël loolu man cee gën a yokk suñ armée bi ci ay ngànnaay ba beneen xeex bu ñëwee ñi gën koo mën a préparer te dara nekkul fi. mu ne waa baax na dégg naa sa wax. mu laaj Seyduna Omar lu ciy sa xalaat. mu ne xalaat bi ma ci am bu gàtt la mooy nañ rey ñëpp, ndax ñii tey boo leen reyee xeex jeex. ñii ñooy kàngaamu xéeféer yi bu ñu leen reyoon tey xeex dootul amati. wax na dëgg, bu ñu leen reyoon Uhud du am ndax ñoom ñoo sooke Uhud. bu ñu leen reyoon xaswatul laxsaab du am, ñoom ñoo ko sooke. kon nañ leen rey. dama lay ñaan man mii nga jox ma autorisation ma rey samay mbokk, nga jël Aliyu jox ko autorisation mu rey mbokkam, nga jël Aboubacar jox ko autorisation. Aboubacar mbokkam yi mooy Bani Taymu, jox ko ndigal mu rey ñëpp. Seyduna Aliyu ay mbokkam mooy Banu Hashim, sa bàyyi tax bii di Abbas ci la bokk, jox ko ndigal mu rey ñëpp. ak maanaam ak maanaam Aqil ca la bokk ak Xaaris. mu ne ko tamit man mii samay mbokk yi mooy Ali Addi yi, jox ma ndigal ma rey ñëpp, su ko defee kéeféer jeex. yonent bi ne waaw dégg naa leen. kilifa doo ko jox xalaat rek mu jël décision ca saasa. bu la sa jaboot waxee dara neel dégg naa la, nga door a dem toog xalaat. bu la sa soxna waxee soxla neel dégg naa la, sa doom wax la neel dégg naa la. su ko defee nag nga dem toog boo xalaatee seet lim la wax ñu la ci ëpp xel nga diisoo ceeg ñoom, boo tontoo rek doo juum. yonent bi ñëw ne waaw dégg naa leen. ba mu ñëwee gaa yi ne boo mooy tuut xelaatu Seyduna Aboubacar bi lay jël de, ñii ne boo mooy tuut xelaatu Seyduna Omar bi lay jël de. ca ëllëg sa nag ba mu jëlee décision mu ne man jël naa xelaatu Seyduna Aboubacar bi ndax moo ëpp yërmande. ndax te yërmande ëpp doole nag wax dëgg yàlla lu dul yërmande. léegi mu ne da ngeen di joxe diya, da ngeen di joxe fidiya muy njotu, kenn ku nekk dana njotu. waaye yonent bi ne képp koo xam ne jàpp nañ la te bokkoo ci sama famille, mooy bokkoo ci Banu Hashim, ñaar fukki uqiya ngay joxe. képp ku bokk ci sama famille ñeent fukki uqiya ngay joxe. Abbas nag moom bokk ak sama baay benn ndey ak baay dagg ak bokk, jël ngànnaay di xeex ak man, téeméeri uqiya lay joxe. nii moo tax mbooleem ñañ jotu woon ca Badar Abbas moo ci ëpp lu mu joxe. te moom bañ koy jàpp sax mu bokk ci jaam yi dañ koo jàppaaleeg ñaar fukki uqiya, ndax dafa bokkoon ci fukk ak benn yi nga xam ne ñoo doon aylante togg gi, ndax dafa bokk ci ñëpp alal. ñoom bañ demee di xare ji dañoo wax ne léegi nañ tànn fukk ak benn yoo xam ne ñooy suñu millionnaires yi, bët bu set kenn mooy aye jox ñëpp ñi lekk. bis bi nga xam ne mooy bisab xare Badar bi keroog la Abbas waroon a aye, la mu waroon a joxe dépense nag ñi fekk kook moom nangu ko jàpp ko indil ko yonent bi. xam nga ne lu ma junne nit ku leen mën a jox ñi lekk benn bis kooku borom alal nga. dépense boobu da leen waroon a jox keroog nag gaa yi nangoo ko ci moom. bañ ko nangoo ci moom nag ñu ne dañuy joxe njot, mu ne yow yonent bi d'accord naa njot bi, te sama mbokk yii tey ñoom ñëpp maa leen di joxeel njot, ku bokk ci Banu Hashim maa lay joxeel njot, ñeent fukk laa leen di joxeel. waaye nag
dama lay ñaan ñaar fukk yi nangoo ci man konte waaleel ma ko ci téeméer yi ma war a joxe. yonent bi ne ko duma ko konte waale ndax da nga koo jëloon di ma ko xeexee danaa ko nangu def ko ci toolu lislaam bi lu tere da nga joxe sa téeméer yi ñii nga war a joxeel tamit kenn ku ne nga joxeel ko la mu war a joxe. léegi nag Abbas ne ko waaw yow yonentu da ngaa nar a bàyyi sa baay bii boo naree jël ci moom lim nar a njotul boppam ak ñaar fukk yi nga nangu ci moom ak ñetti mbokkam yi mu nar a jox njot loolu boo ko nangoo sa baay bii dana dellu Màkka di yalwaan maa fi ëppoon alal waaye danaa yalwaani. yonentu bi ne ko naka ngay yalwaanee ana alal ji nga xam ne yaa ngi ko suuloon ci place bu ñu tuddee xajuun diggu guddi ànd ak sa soxna bu ñu tuddee umu fadli ne ko maa ngi dem ca xare ba su ma deexee yaag fadlu ak xusum sama njaboot gi seen dund a ngi nii ngeen ñëw sulli ko yóbbu su fekkee nag deewu ma maa koy jëlil sama bopp ana alal jooja. mu ne ko ku la ko wax mu ne ko ki ma yónni ci yow mu ne ko tey laay tuub ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullah ndax loola kenn mësu koo yëg kenn yëgu ko. léegi nag mu ne ko waa damaa tuub waaye nag naxem sama digganteeg yow bu ko kenn yëg ndax waa Màkka bu ñu yëgee ne tuub naa sama alal dafa tasaaroo ki ñoom ma abal leen ko damaa bëri ay bor yu ma joxe bu ñu yëgee ne tuub naa rek sama alal ji yàqu kenn du ma fay kon nag maa ngi yow nañ yëg ne tuub naa maa ngi dem Màkka liggéenti ki sama alal ja bu ma dajalee lépp danaa ñëw gàddaay si fekk la fii ci Madinatul Munawwara ba mu demee dajale alalam xoolal alalam ji daanaka li ko dooree tabaarakallaahu ñaareelu at ca gàddaay ga ba fatxu Màkka ci lay alal ja door a dajee mu war baxlaam ñëw di gàddaay si génn Madina génn Màkka tombeeg yonent bi di dugg si Màkka ñi dajee ci la ko yonent bi ne ko delluwaatal yaay kii mujj a gàddaay ci xeet bi mooy kii mujj a gàddaay mu ne ko gàddaay du amati ndax fatxu Màkka am na te laa hijrata ba'dal fathi mu delluwaat dellu Màkka kon loolu lañ leen njotee. léegi nag bi Seyduna Muhammad jëfandikoo li Seyduna Aboubacar def yàlla wàccee aaya ànd ak Omar dal ci seen kaw maa kaana li nabiyin yàlla bari sutura ci yonantu bi waxut maa kaana li nabiyi xellut ci yonantu bi mais dafa ne li nabiyin yonantu yëpp dugg parce que nit ki boo amee ci moom kersa nga am foo ko teg boo koy yedd da nga koy matale wax dëgg daal lii daal su ma sañoon daal lii daal kenn waru koo def pourtant da nga ko bëggoon lii waroo ko woon a def rek waroo ko woon def nga ne waaye lii daal kenn waru koo def rek ngir yedd gu tegu ci moom waaye moo tax mu ne maa kaana lin nabiyyin au lieu que mu ne maa kaana lin nabiyyi an yakuna lahu asra hatta yusxina fil ardi waaye bëgg yonent bee tax yemut ci waxu ne ko turiidu mais mu ne ko turiiduuna arada dunya delloo ko ci saxaaba yi baxi fi yonent bi wallaahi kenn du Sayyiduna Muhammad mu ne ko turiiduuna waaye waxatul sax yonent bi ba ngay wax ak saxaaba ya léegi nag bi aaya ja wàccee Sayyiduna Abubakar di jooy yonentu yàlla Muhammad bi di jooy sallallahu alayhi wa sallam ak Sayyiduna Omar ñëw fekk leen ñuy jooy mu ne ko wax leen ma li ngeen ni jooy su ma ko mënee jooy su ma ko mënut jooylu ndax ku fekk say soppee jooy kay wax dëgg yàlla war ba mënul jooy tamit jooylu mu ne ko waaw li xew daal mooy bu taxutoo nag jiitoog yërmandeeg yàlla daal tëkku nañu ci mbugal du toll ni garab gii ngay gis booba ñu ngi tiim garab gi presque waaye nag lawlaa kitaabun minallaahi sabaqa ja moo ñu may sens lawlaa kitaabun minallaahi sabaqa li ko tax a wax mooy yàlla dafa ne képp ku fekkee badar effacé na sa tur ci safara te ñun fekkee nañ badar moo tax yàlla loolu moo ñu sowe waaw wa maa yudrika la'alla llaaha ittala ala ahli badar fa qaala i'malu ma shi'tum inna llaaha qad ghafara lakum ku fekkee badar yàlla jéggal na la moo tax ci ñu fekkee nañ badar ñaareel bi timit li tax mbugal mi wàcc ci suñ kaw man Aboubacar ak yeneen saxaaba yi yàllaa ne duñu mbugal feeg yonantu baa ngi fi wa maa kaana llaahu li yu'adhibahum wa anta fiihim lii de moo ñu sowe lawlaa kitaabun minallaahi sabaqa de li ko noonu ñun ñëpp tey ñu wàcc ci mbir mi moom lay wax si nii moo tax sama borom tofal ca ne maa kaana yellu li nabiyyin ñeel benn yonantu aadama dugg Muusa dugg Ibrahima dugg te yonantu bi rek la ca namm an yakuna bay nekk lahoo di ko ñeexal asra ñu jàpp jar-jar asra bi maanaa usaara hatta yusxina ba tamut xaabaabal ak ray fil ardi ca xéeféer ya nekk ca suuf bana yonantu bi mu ne turiidu na yéen da ngeen a namm yéen saxaaba yi aradal xayaati maanaam aradal dunya marchandise am àdduna te wallaahu yàlla yuridu dafa namu axirata payoor ak àllaaxira
wallaahu yàlla azizun ku not la ci nguuram hakiimun ku xereña la lawlaa kitaabun bu taxutoo nag dogal mi ne laay gu baxee koo ca yàlla sabaqa boobu jiitu na la massakum li ko noon dana jot leen fii maa axastum li ngeen jàpp ci màng mi dana leen ca jot leen cay jot azaabun mbugal azimun moo xam ne mu màgg la léegi nag fa kulloo lekk leen mimmaa ganimtum li nga xam ne màng ngeen ko xalaalan mbir mu muy aji dagan tayiban di aji teey wattaqu na ngeen ragal laaha yàlla ci wuuteeg ndigalam inna laaha naka yàlla gafoorun jéggalaa kon la rahimun ku bëri yërmandi la léegi nag kon lawlaa kitaabun min laahi sabaqa moo leen may sens fekk na nag maanaam boo gisee tamit mu jël damir ja jox ko saxaaba yi yépp a xemmee moon màng ma ñoom ñëpp màng mi moo leen gënaloon lu dul màng mi ba mooy ñaar Seydunaa Omar rek la ko bakkan yi gënaloon màng ma ak Saad ibn Muaaz ñu dul ñaar ñi màng ma moo leen gënaloon bakkan yi moo tax mu ne turiduna arada dunya aradu tuddee nañ ko arad ndax arit ci la baxee ko kon gis nga marchandise mi yàlla jox ñu bagage yi ak alal ji dafa gaar si rek loo gis muy gaar si day dem lu la loo mën a am ci alal rek lu gaar si la bis dana jot rek nga ñàkk ko yàlla nag li ko tax a jug mooy payoor ak àllaaxira mais du payoor ak àdduna léegi mu tofal keneen lekk leen màng mi mu nekk lu leen dagan lekk màng ci xeetu Seydunaa Muhammad rek la dagan waaye xeet ya ñu jiitu woon ku ci xeexe woon màng Suleymaan ak yonentu yàlla Muusa ak ñu mel ni ñoom da nga koy teg ci bayaal safara ñëw lakk ko wala ngelaw aw niir ñëw yëkkati ko waaye xeexi jëlee alal ca xéeféer ya lekk ko ñun rek ñoo ko jagoo moo tax mu ne fa kuluu mimmaa ganimtum indi na xalaalan tayiban xalaal ak tayib duñ benn tayib mooy lu dagan a lekk ku ne xam na ne xar bëy nag yu mel noonu dagan naa lekk xalaal nag mooy boo ko moomee moo tax olof ak alal foofu lañ fa mooy alal mooy sa alal waaye boo ne xar dagan rek fekk xari jàmbur yi di ko lekk tamit dem ci kaso gi kooku mooy xalaal na fekk nga moom ko kon gannaaw bi nekkee tayib ba pare na nekk tamit maanaam mu nekk xalaal mooy fekk nga moom ko waaye bu nekkee tayiban te nekkul xalaalan tamit de dagan na ci lekk waaye daganut ci lekk ci yow parce que da nga koo moomut bi ci tegu ba tey muy yaa ayyuhan nabiyyu qul liman fii aydikum mi ngi wàcc ci Abbas ak ñu mel ni ñoom mooy prisonnier yañ jàppoon ca Badar Abbas bi ko yonent bi caajee li mu war a joxe lépp mi ngi tolloog téeméeri uqiya ak juróom-ñett fukk mooy ñett ñam war a joxeel ak ñaar fukk ya ko yonent bi tiire te mu waroon a joxe dépense ba ak téeméer yi mu war a joxeel boppam léegi nag mu ne waaw man danaa yalwaani de yonent bi wax ko li ma la wax sànq ne ko ana alal ji nga suuloon yàlla nag tofal ca Abbas ne ko waxuma la su fekkee ne yow yaag sa gaa yi sax kemeem ngeen lislaam gëm ko yàlla dana leen remplacer alal ju gaaw ju ëpp ji yonent bi jël ci yéen du ca yem mu jéggal leen seeni bàkkaar bu ngeen deexee mu dugal leen aljana kon kay loolu moo dàq moo tax Abbas tuub bi Abbas tuubee nag la ko yonent bi dëxaloon ca alal ja moom gis na ko mu ne nag ñaari dëxal la ma yàlla waxoon de mooy maanaam dana ma jox alal ju ëpp jiñ jëlee ci man bu paree dana ma jéggal man de gis naa alal ja moom am naa lu ko ëpp njéggal gi nag laay xaar lu mu gisee alal ja mu ne ñaar fukki uqiya la yonent bi nangu woon ci man ñaar fukki yooye yàlla remplacé na ma ko ñaar fukki jaam ñi may commerce jaam bu ci nekk maanaam bopp alal ji ma ko jox mu koy commercer muy bit si bi mu yore téeméer mi ngi nekk ñaar fukki junney uqiya waaye koo xam ne yow dañoo jëloon ci ñaar fukk nga am ñaar fukki jaam bu ci nekk bit si ba lam yore di ko commerce nekk ñaar fukki junney uqiya loolu kenn xamul ni mu toll mu ne nag waxaguma nag alal ji ma yonent bi jox keroog Baxrayni yonent bi keroog bi mu bàyyee koo Baxrayni ñu indil ko alal ji jóor ko ba nit toogee fii nit toog fële ñoom ñaar duñ séenante ngir wurus wu bëri yonent bi julli soo fi mu toog la ko séddale ba muy ñibbi yóbbu benn dërëm dugul këram fi mu toog la joxe lépp moo gën a tabe ñëpp keroog la wax Abbas ne ko alal jaa ngi nii fekk dafa ñëw ne ko waaw man nga dese ci bàyyi nag sa bàyyi yëpp génn nañu àdduna man rek a fi des léegi sédd ma ci alal ji yonent bi ne ko loo àttan rek yóbbul sa kër ci wurus mu wuti darab lal ko ba mu yaatu mu jël wurus wa di ca sotti ba mu fees mu yëkkati attanu ko yëkkati attanu ko te bëggut ko faa bàyyi mu ne ko kaay jàppale ma sama doom mu ne ko déedéet kenn du la jàppale loo attan laa wax mu woo ñaari doomam ya muy Fadlu ak Xusum ne kaay leen jàppale ma yóbbu sama kër yonent bi ne ko man duma la jàppale sa benn doom du la jàppale waaye loo attan yóbbul mu wàññiwaat yanuwaat ba attan ne lii taxal ma yokkaat ci tuuti mu yokkaat ci attanut ko wàññiwaat
di def noonu ba mujj nag mu yanu loo xam ne bi mu koy yóbbu sax mi ngi watatu yonent bi xool ko di ree ne billaahi nit a xiir ci alal mu jël loolu dugal ko biir këram mu ne kon la ma yonent bi dëxaloon ne danañ ma jox lu gën liñ jàppee ci man teg naa ci sama bët waaye nag ba ca des nag mooy wa yaxfir lakum ja moom lay xaar mooy yàlla jégal ma dem aljana moom lay wax si nii moo tax mu ne yaa ayyuhan nabiyyu yow yonentoob yàlla bi xul waxal li man fii aydikum ñi nekk ci seeni loxo minal asraaki ñun jàpp jar-jar muy Abbaas ak Aqiil ak Haaris ak Abu Aas yi in ya'lami bu nammee allahu yàlla fii quluubikum seen xol yi xayran ngëm yuutikum dana jox leen xayran lu gën mimmaa uxisa ci loo xam ne jàppeef na ko minkum ci yéen wa yaxfir dana jéggal lakum ñaan leen wallaahu yàlla xafoorun jéggalaa kon la rahimun ku bëri yërmandi la jox na leen ko keroog lañ jàpp Abu Aas yi mi premier gorob Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la may taawam bi muy Seynabu ndeysaan mu laaj leen ñaar fukki uqiya ñii ñeen fukki uqiya moom amut lum jotee boppam soxnaam jabar ju baax day dimbale jëkkëram Seynabu mii di doomi Seyduna Muhammad ma nga màkka mënta gàddaay si ndax jëkkëram du jullit te njëlbeenu lislaam ku dul jullit denc kuy jullit daga noon na su ko defee nag moom mu yónnee caqam ba caqam bi mu doon nee woon ci yaayam Sayyidatuna Khadija moom la yónnee yonantu bi ne ko nañ ko jotee sama borom kër gii di Abu Aas yi keroog ba yonantu bi gisee caq ba rek xelam daj ka doon takk caq ba di soxnaam mu jooy jooy yu métti am yërmande après woo nag saxaaba yi ndax day diisoo ñoom du jël diisoo boppam ne leen waaw dama leen di ñaan Abu Aas yi mi di sama goro laaj nañ ko njot amul lu mu jotee ba soxnaam di sama doom yëkkati caqam di ko jox dama leen a ñaan nañ ko jéggal ñu ne ko d'accord nañ mu ne waaye nag danaa sartaak moom mu indil ma sama doom ji mu ñëw gàddaay si Abu Aas yi ne ko d'accord naa man kay comme bàyyi nga ma laaju moom benn dërëm su may dem sa doom ji ñëw weer lañ ci teg rek yonent bi yónni Sayd ibnu Haarisata suñ mbokkam nit ku ñuul mu ànd ak Rabia Saad ibnu Rabia ñi dem jëli ji ko bañ demee ba yéeféeri Màkka yi yëg ne ma ngay génn ñi dug dabi ko ku ñu tuddee Hëttaar ibnul Aswad moo ñëw xoqatal gëléem gi yëngatu daane Zeynabu mi doomi Seydina Muhammad fekk dafa ëmb mu avorté moo tax moom bokkoon na ki ñu yonantu bi wax keroog Fathu Màkka ne bu ngeen leen fekkee ca Kaaba ga ci ridooy Kaaba ga ñi langaamu sax rey leen fa lañ ko fekk mu langaamu ñu ray ko léegi nag ci la Abu Sufyaan ne lii ngeen def du ko sottal kaay ñi waxtaan dama leen di ñaan ñun gàcce gi njëree Badar doy na doomi yonantu bi bu fi ñëwee dëgg bëccëg muy génn ñu koy yëg loolu dafa ñuy gën a rey kaay nga dëppaat toog ci dëkk bi ay fan noppalu boo toogee ba guddi rek nga yolleeku dem kenn du la dab ci la mujj dëppaat ñu teg ca ñetti fan mu dem guddi ñu yóbbu ko indil ko Seyduna Muhammad ci Madinatul Munawwara mu fekk si ko loolu xalaatu Abi Sufyaan moo ko joxe ndax loolu tamit dafa métti ni mu ko waxee noonu bu ñu defutoon noonu ñoom ñëpp dañu far dee rek ci gàcca léegi nag loolu kon loolu doon wax ci loolu léegi nag Abu Aas yi mu gën a nekk ki nekk maanaam ñi libéré ko mu nekk gor waaye moom sax mu jigi tuubaat na bi mu tuubee fekk yeddaay Sayyidatuna Zeynabu gu jeexagut su ko defee ñi delloowaat seen diggante dañ ne takkaatuñ ko takk gu bees ñii ne delloowaat nañ ko mais dañ koo takkaat mais li ci mën a am daal delloo gi am na ulamaa wu siire kay werante woo mooy dañ koo takkaat wala takkaatuñ ko ndax fu mel ni ñaar ñoo xam ne dañoo nekkoon ay ñokkuñ jullit bu soxna si tuubooy rek sëy beekee yàqu na bu yàlla dogalee jëkkër ji gaaw tuub njëkk yedda ji kii di jeex rek muy laabloom gi avant muy jeex rek su boobaa dañ koy delloowaat sëy ba loolu la Maalik wax ci Muwatta moom lay wax si nii yàlla ne wa in yuridoo buñ nammee ñoom Banu Quraysata xiyaanataka sak xor faqat wala waa Màkka yi ñoo ko moom wa in yuridoo buñ nammee ñoom xéeféeri Màkka yi xiyaanataka sak xor faqat xaanoo xoroon nañ laaxa yàlla min qablu ci njëkk waaye bañ ko xoree fa am kana jàppandal na minhum ca ñoom ca Badar nga duma leen wallaahu yàlla alimun xamaa kon la xakimun ku xereña la ne lëseen daal gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañ yàlla wa haajaroo ñi gàddaay wa jaahadoo ñi jihaad bi amwaalihim seeni alal wa anfusihim ak seen bakkan fii sabilillahi ngir yëkkati diine yàlla ji ñoo ñi gën a kawe ci saxaaba yi muy muhaajiruuna yi awwaluuna yi wala si na ña nga xam ne tamit aawaw ñoo tàpp wa nasaroo ñu dimbale mooy waa lansaar ulaayka yooye gaa yi baxduhum lenn ki ñoom awliyaawu baxdin xarit ci lenn lañ ñoom dañoo war a nekk benn wala si na ñi nga xam ne nag amanoo gëm nañ wala mu yuhaajiroo te fekk gàddaayuñ maa lakkum de di ñaxal leen min walaayatim seen ak méngoo min sëyin ci dara
bu ngeen jëlee ca màng ma bu leen ca sédd bu kenn dee donte baayam la du ko donn xataa yuhaajiro ba ta ñu gàddaayee waaye nag wa in istansurukum su fekkee dañoo sàkku ci yéen ak ndimbal ci xéeféer yi fi diini ci diina ji fa alaykum war na leen nasru ndimbal illaa ala qawmin lu aw nit minkum moo xam ne maanaam baynakum dox na kon seen diggante wa baynahum ak diggante nit ñooña miisaaqun kóllëre muy waa màkka yi su fekkee dañoo sàkku ndimbal nag ci waa màkka yi ngeen xeex ak ñoom te yéen a ngi nii signé ak ñoom ne fukki at dootu leen xeexati bu leen dimbale waaye su fekkee dañoo sàkku ndimbal ci xéeféer boo xam ne signé hu leen ay apport kon su boobaa dimbale leen wallaahu yàlla basirun xamaa kon la bi maa taxul ne xam yéen a ngi koy def de wala si nañ nga xam ne kafaroo weddi nañ baaduhum lenn ki ñoom awliyaawu baadin xariti lenn lañ waaw man ñoom ñooy ànd ci seen kéefër ga illaa tafaloo bu ngeen deful loolu ma wax leen takkun dana nekk finatun di finna fil ardi ci suuf wa fasaadun ak yàq kabirun gu màgg yàlla dafa bëgg a wan ne saxaaba yi wala jullit ñi ci jamono yonantu bi ñetti xaaj lañ xaaj bi gën a kawe ak xaaj bi digg doomu ak xaaj boo xam ne ñoo nekk ca suuf xaaj bi gën a kawe ci saxaaba yonantu bi yëpp mooy muhaajiruuna yi ñi gëm yàlla ca bees ba yonantu bi woote gàddaay ñi gàddaay am nañu gàddaay ñaari yoon ñii dem nañ Éthiopie dem Madina ñii dem nañ ñoo xam ne benn yoon lañ gàddaay directement rek dañoo dem Madina ñooña mbooleem xeet wi ñoo ci gën ñooña ci la Seydina Aboubacar bokk ci la Seydina Ousmane bokk ci la Seydina Aboubacar Seydina Omar bokk ci la Seydina Aliyu bokk Saadu Saïd gaa yi ponkal yu bëri yu daal ci ñooñu lañ bokk ñu nekkoon Màkka gàddaay yi ñaareel bi mooy ñoo xam ne ñoom gàddaay yi wuñ mais dañ leen a gàddaay si ñu nekk Madina ñëw nekk njaatige ña gàddaay si woon ñooñu nga xam ne lu ñu am séddoo nañ kook ñoom mu ñooñu ñëw moom wala sina tabawwa'u daara wal imaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim haajatan mimma utu wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa kooku mooy ñaareel bi ñetteel bi nag mooy ñoo xam ne gëm nañ yàlla waaye gàddaay si wuñ dañoo nekkoon Makka te pourtant am na ci ñoo xam ne am nañ moyen ngir gàddaay booba nag ci njëlbeenu lislaam képp koo xam ne jullit nga te gàddaay boo amee mbokk wala nga am baay wala nga am doom mu dem gàddaay bu deexee du ngeen doonante yéen ñaar ka la yonent bi booleeg ca Madinatu Munawwara mu nekk sa njaatige kooka bu deexee moo lay donn moom tamit bu deexee nga donn ko ci alalam bu njëkk ba loolu moo amoon moo tax kon ña gënoon a kawe mooy muhaajiruuna yi al awwaluun bu ñaareel bi mooy waa lansaar bu ñetteel bi mooy ñi nga xam ne ñoom dañoo gëm nekk foofa ca Màkka te taxul ñu gàddaay am na ñoo xam ne fa lañ nekk ca ba fatu Màkka ñu door a kii léegi nag ñoom ñaari xaaj yooyu yëpp ñetti xaaj yëpp wax na leen mu ne nag lu ca mën a am yéen ñi gëm yàlla yëpp juboo leen ngeen nekk benn ànd leen xaritoo leen dee leen yëkkatee ndoor di tega ndoor ndax yéeféer yi weddi yàlla kat nekk nañ benn coalition boo xam ne ñoom ñëpp ànd nañ ñoom ñi gëmul yàlla comme ñoo mën a ànd yéen ñi gëm yàlla war ngeen a mën a ànd moo tax may wax ne li yàq réew mi yëpp li ëpp ci ñu jub dañoo juboowul waaye ñu jubul nag ñoo juboo ñu jubul ñi buñ jubooxee luñ yàq ñu jub ñi mënuñ koo defar waaye ñi jub ci réew mi yëpp buñ juboowoon di yëkkatee ndoor di tega ndoor lu leen neex rek a fi am waaye ñu juba di ngi timit su boobaa te juboo luñ fi mën a yàq rek ñu jub ñi te juboo dañ ko mën a defar loolu nag loolu la leen yàlla bëgg a wax yéen ñu juboo leen bu ngeen juboo rek ñu jubut te juboo lu ñu fi yàq ngeen defar ko ma daana ci laaya ji ci mujj moom lay wax si nii moo tax mu ne wallazina ña nga xam ne amanoo gëm nañ yàlla wa haajaroo ñi gàddaay wa jaahadoo ñi jihaad fi sabilillah ci yëkkati diine yàlla ji wallazina ña nga xam ne aawaw tàpp nañ wa nasaroo ñi dimbale ulaayka yooye gaayuhum ñoom al mu'minuuna ñooy way gëm ña xaqan ca dëgg-dëgg lahum aji nekk la ñeexal leen maxfiratun njéggal wa risqun ak aljana karimun ju tedd la ca namm mooy wa risqun ak wërsëg karimun ju tedd muy aljana wallazina ñi nga xam ne nag amanoo gëm nañ min ba'du ca gannaaw ga wa haajaroo ñi gàddaay wa jaahadoo ñi jihaad maakum ànd ak yéen ba tey ñooñu tamit ñu baax lañ waaye ñee njëkk a gàddaay njëkk a gëm ñoo gën a foor fa ulaayka yooye gaay minkum ci yéen lañ bokk baax nañ de waaye wa ulul arhami borom asable yi loolu la ca namm baaduhum lenn ci yéen aw laa ñoo gën a xell ci ndonu bi ba'din ci lenn fii kitaabillahi loolu moo nekk ci téere bi yàlla bi ci miiraas inna laa naka yàlla alimun xamaa kon la bi kulli seen ci lépp lëf aay ji moo folli la ma njëkkoon a wax bu njëkk ba képp koo xam ne dangaa am mbokk mu gëm yàlla gàddaa yi wut bu dee doo ko donn du la donn waaye
aaya ji nag ñëw folli ko ne bu gëmee yàlla doonte gàddaayihut bu dee mën ngeen a doonante ndax ñi nga xam ne daal ñoo bokk ci xasable mooy bokk ci gaño ñoo gën a yell ci war a doonante moo tax laaya gi sax ba mu ñëwee ci yuusikumullaahu loolu rek nga fay fekk kon loolu tax mu ne waaye da wax na ko ulul arxam te xam nga borom ruxum yi nga cay doonu du bëri ñi doon ci wàllu meen demee ni doom bu jigéen sant jàmbur la yore doomi mbokk bàyyeekoo ci jigéen loolu ñoo ñëpp kenn du ca doon te lu ñuy tuddee ruxum yi waaye doon yi ca gën a bëri mooy asabaat yi ko defee kon nag nga xam ne boo leen limee daal xam ne nit ku nekk daal fanweeri yëf mi ngi jonkunu sa alal ji ñaar fukk ñu góor ak fukk yu jigéen feek fanweer yi kenn nga ci ñàkk kooku la doon waaye bu dee xamee nag ñu vérifier fanweer yi kenn nekkut ci mën nañoo jël sa alal yóbbu ko baytimaal mooy intérêt jullit ñi xam ne da cay dellu wala ñi séddale ko sa wàllu meen kenn ku ci nekk wàccee waayu ka ko booleeg néew bi su boobaa kon la loolu xóot la waaye mu ngi mel ni saar wi jeex na tombeek waxtu wi jeex lépp luñ ci yàq yàlla nañu ko yàlla jéggal luñ ci xam yàlla nañu yàlla may kartan ñu jëfee ko luñ ci jëfee yàlla na yàlla dogal mu nangu ko yàlla na yàlla wàccee leeru saar wi ak barkeeb saar wi ci suñ kaw ñun ñëpp